xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy dooree ci mbirum Babacar Fall ak ki nga xam ne moo di Maimouna Ndour Faye ginnaaw bi nga xamee ni daal nañ leen di bàyyi moom Babacar Fall ginnaaw ba ñu ko bàyyee kàddu yu mu njëkkoon a yëkkati waxoon ne rek dafay xëy dem continuer waat li nga xam ni moo di liggéeyam moom mi sax bokk na ci kàddu yu mu yëkkati doon xam le ni regretté wul benn yoon mbir mi nga xam ne moo xew bu amaatoon Madiambal Diagne ak entretien daf koy daal di defaat ki nga xam ne moo di Maimouna Ndour Faye nag bi ñu ko bàyyee daan nay xam ne ni dafa bëggoon rek Sénégalais yi daal di am beneen version bi ci mbir mi nga xam ne moo xew ginnaaw bi nga xam ne ni am nañ version bu état bu Sénégal wala xam nañ ni ba ki nga xam ni moo di Madiambal Diagne ñu ngi koy topp di ko tudd ci mbirum xaalis di wax ci mbirum projet ellipse projectile ak yu ni mel moo tax ma bëggoon a xam lan mooy version bu Madiambal Diagne waaye nag mi nga xam ne ni bu dee li mu def dafa am dara rek loo xam ni dañoo jàpp ni doon défier état wala dara mu ngi jégalu moom Maimouna Ndour Faye mi nga xam ni moom moo njëkk amal ab entretien ak ki nga xam ni moo di Madiambal Diagne ginnaaw bi nga xam ne ni moom Madiambal mu nga ca bitim réew ñu ko doon topp nag ci nit koo xam ni dañoo jàpp na fugitif la maanaam dañoo jàpp ni yoonum réew daf ko soxla mu daal di daw génn réew mi ci loolu kon moo taxoon ki nga xam ni moo di Maimouna Ndour Faye ak Madiambal Diagne Maimouna Ndour Faye ak ki nga xam ne moo di Babacar Fall bëggoon koo jël li nga xam ni moo di ab interview ginnaaw ba tamit ñu daal di réussir daal di def lu ñu mel ci loolu yi kuréel yi nga xam ne moo ëmb taskatu xibaar yi ñoom ñëpp na daan nañu taxaw takku woon ba dëgër ànd ngir mën a xeex loolu yi ñu jàpp ni ab injustice la ngir nag daal di sàkku ñu daal leen di bàyyi ñu mën a def seen liggéey comme ni ñu ko waree dem ci seen web sax daaw damin mi ngi koy wax moom mi nga xam ni ab journaliste la buy wax ci wàllum judiciaire maanaam ab chroniqueur judiciaire la kon di ab journaliste moom daaw damin mi daan nay wax ni nag amul benn article wala benn loi buy tere ku jël ab fugitif nee na sax fugitif la que nit la koo xam ni maanaam dañoo am ci kaw mandat d'arrêt international da kookee kon il est présumé innocent maanaam ba tey yoon waxagul ni moom moo def ba tey sax mën nañoo jortu ci moom nii maanaam deful dara waaye ba tey moom daaw damin mi ci loolu bi mu ko xamlee nag daal mi nga xam ne ni Ngagne Demba Touré ginnaaw bi nga xamee ne rek daw na ñu def ci moom ab mandat d'arrêt international mu nekkoon ca Mali Seneweb daan na koy jël ci plateau Seneweb boobee ca la ko waxee waaye tamit daal di jël exemple ci Ousmane Sonko ba nga xam ne daal nañ koy tëj ca Ziguinchor wala ba mu demee ca Ziguinchor dañu soxla woon ko fii ci Ndakaaru ñëwul nee na boobu tamit am na ay journalistes yoo xam ni wala am na ab groupe de presse boo xam ne dem nañ fa daal di koy jël ci loolu yi mu daal di koy joxe exemple ci Osama Ben Laden ba nga xam ne ci États-Unis doon nañ ko considéré comme ab terroriste wala fépp ci àdduna bi demoon na sax ba nekk nit ki nga xam ne moom la ñuy gën a wër fépp ci àdduna bi loolu yëpp kon moom daaw damin mu jàpp ni di xañ journaliste yi li nga xam ni mooy seen ak seen yelleef bi nga xam ne amee nañ ko la waaye loolu yëpp kon daal teguwul dara ci yoon wala sax teguwul ci dëgg loolu di ay kàddu yoo xam ne kon daaw damin moom moo ko daal di yëkkati ca Seneweb ba tey ci boobale mbir ordre des avocats ñoom tamit daal nañ ciy jug daal ci wax ñoom nag li leen yëkkati du jàpp Maimouna Ndour Faye wala jàpp Babacar Fall waaye téye gi ñu téye ku bokk ci ñoom di maître Amadou Sall ginnaaw bi nga xamee di naroon naa dugg moom mi wax ak ñi ki nga xam ne moo di client am ñu téye ko ni dañuy xool ndax laalul lu jëm ci wàllum alcool ak yu ni mel loolu yi maître Amadou Sall nag daal di génnoon di ko métti lu lool di wax ne moom mii nag daal en tant que avocat kilifa gu toll ni moom waruñu ko téye di def yu ni mel loolu yi nag daal ordre des avocats ñoom tamit daal nañuy def ab communiqué di daxarlu mbir moomee bu baax a baax di wane tamit seenu ñàkk d'accord ak loolu ñu jàpp ne teg nañ ko maître Amadou Sall muy kenn ko bokk ci ñoom ñu jàpp ni loolu yi ab injustice la kon boo xam ne daal nañ leen koy teg ñoom ordre des avocats démb keneen ki nga xam ni jàmmaarloo woon na ak yoon du kenn ku dul Ameth Ndoye Ameth Ndoye di ab chroniqueur bu Sen TV démb daan nañ koy woo déglu ko ginnaaw ba ñu placé ko en garde à vue moom nag ay kaddu yu mu yëkkati woon ci Sen Teranga ci kaddu yooyee mu ci doon xamle daal ci feebaru premier ministre boobee mu wax ci li nga xam ni moo di xalaatam waaye ginnaaw ba procureur jàpp ni nag daf ci yëkkati ay kaddu yu ñagas lool wala sax dafa manqué respect ki nga xam ne moo di premier ministre ay kaddu yoo xam ne daal yëkkati na ko kon jéemale ko ci kaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko le premier ministre loolu yi bokk na ci li tax ñu daal di koy woo démb nag bañ ko téye ñu ko téye kon li nga xam ni moo diffamation ak kaddu yoo xam ne kaddu yu mu yëkkati la ñu tegg niwul teg ko ci ki nga xam ne moo di le premier ministre Ousmane Sonko moom mii kon di Ameth Ndoye tey jii xëy na dinañ xam lu leer ci ay mbiram ndax dañu koy jàlle wala dañ koy bàyyi mu ñibbiwaat ki nga xam ne moo di Momo Cissé bu Sen TV daan day indi ay leeral ci boobu la mbir nee na Ameth Ndoye nag bu moytuwul dossier bi dañ ko yóbbu instruction ndax dara waruñu ko lu dul bañ ko téye ba tey ñu ngi koy wan ay vidéo yu yàgg nag daal di ko wan ni yaa wax lii ak yu ni mel loolu moo tax kon moom Momo mii di ab àndandoo Ameth Ndoye nekk ci Sen TV daal di xam ne lu ni mel jàpp ne kon Ameth Ndoye bu moytuwul ab dossier dinañ ko yóbbu à l'instruction
le premier ministre Ousmane Sonko moom mi nag daal dinay plaider ci conseil des ministres bi ñu doon amal 28 octobre 2025 ngir ab collaboration renforcée entre l' état et le secteur privé national mu daal koy considéré nag comme ab moteur essentiel du développement économique waaye ba tey moom mi ngi fàttali nag daal vision boobee vision la boo xam ne daf koo partagé ak le président de la république maanaam kon moom ak le président de la république ñoo ko bokk kon loolu yi nekk sa ci agenda de transformation Sénégal 2050 et le plan de redressement économique social le chef du gouvernement moom mi nag daal na kontaan loolu ci contribution bi nga xam ne entreprise locale yi ñu ngi koy def ak création d' emploi la formation des jeunes et à la stabilité sociale Sonko ba tey nag daal moom mi ngi wax ci nécessité bi nga xam ne daal nañu soxla ab changement de culture administrative en faveur de meilleure transparence et d'un accompagnement soutenu des investisseurs ba tey mi ngi évoqué nag daal ab mise en œuvre des réformes pour nañu daal di mën a améliorer bu baax a baax environnement bi ci mbir yi nga xam ne dañ koy am rawatina ci accès à facilité aux foncières et à la commande publique le programme Sunu Champion et les récents partenariats internationaux mun nag daal loolu yi dafa nekk loo xam ne dafa war a nekk mbir moo xam ne dañ koy baral mu nekk ay projets yu concret ñu daal di renforcer lu jëm ci wàllum souveraineté économique du Sénégal. ca COUD ñoom ñi nga xam ne xew-xew boo xam ni daan na fay am loterie ca COUD bi nga xam ne moo di université Cheikh Anta Diop daan na ñuy xam le ni ab explosion bu fa am ci ñaari moto électrique yoo xam ne ay étudiants ñoom ñoo ko daal di moom loolu yi moo waral benn étudiant daal fay ñàkk bakkanam beneen étudiant amee fa ay gaañu-gaañu yu metti lool wala yeneen ñaari étudiant amee fa ay gaañu-gaañu yu metti lool loolu yi kon tax ñu leen di jaale li nga xam ne moo di seen njaboot kon ca COUD université Cheikh Anta Diop ñi nga xam ne ni ñaari client ñàkk nañ fa seen bakkan ginnaaw explosion bu doy waar boobee nga xam ni daal nay am LONASE muy loterie nationale bu Sénégal ñoom ñi nag daan nañu xam le ni léegi taxe 20% yi nga xam ni l'état du Sénégal daan na koy annoncé woon dinañ ko commencé nag di ko appliqué képp koo xam ne joué nga ba gagné lu toll ci 20% dinañ ko jël ci li nga xam ni moom nga gagné mu nekk taxe yoo xam ne kon état bu Sénégal moom nag moo ko daal di imposé woon ngir daal di koy def ci wàllum loterie yi ak li nga xam ne sax moo di wàllum mbir yi ñuy jëfandikoo ngir tux ak yu ni mel loolu yëpp kon ak alcool bi état bu Sénégal nag daan nay waxoon ni dinañ ci teg ay taxe ngir nag daal bu ko defee mbir yi gën a cher ba dina waral loolu yi ñenn ñi daal di koy bàyyi waaye économiquement tamit dina am lu muy jaral Sénégal dina am lu muy jariñ Sénégal ba tey ci loolu yi manifestation bi nga xam ne tey ji waa FDR ñoom Khalifa Sall ñoom ñoo ko daal di organiser tey ji di 31 vendredi dañ nañu organiser ab manifestation bu mag boo xam ne moom la ñu war a amal ñoom ñi nga xam ne nag daal ñi ngi invité opposition bi yëpp ak ñi nga xam ne ñoo di société civile bi yëpp ñoom ñi kon ñi ngi xeex dund gu cher gi ak lépp loo xam ne jàpp nañ ci Sénégal injustice la ak lu nu mel ñoom ñi tey loolu yi la ñu woote nag ngir daal di koy xeex ci réewum Sénégal ñoom ñi nga xam ne ñoo di Khalifa Sall ak ay àndandoom ci loolu li ñu fàttali ne Ousmane Sonko woote na ab mars wala sax woote na am ndaje mu mag muy ab terrain meeting boo xam ne dañ ko war a amal le 8 bi ñu dëgmal muy le 8 novembre moo daal di ko war a amal nag fi nga xam ne moo di stade Léopold Sédar Senghor ci loolu yi opposition bi aussi ci seen côté démb amal nañ li nga xam ne moo di ab point de presse wala sax ñi nga xam ne dañoo jàpp ni ñoo bokk ci société civile bi ñoom Abdou Karim Gueye ak ñoom Abdou Diallo amal nañ li nga xam ne kon moo di ab point de presse ca point de presse boobee nag ñu ngi dankaafu bu baax a baax gouvernement bi di wax ci dund gi nga xam ne dañoo jàpp ni dund gu cher la lool waaye ñoom ñi tamit ba tey ñi nga xam ne intention bi nga xam ne am nañ ko ngir amal ab manifestation wala ab marche bu mag lool ci bis bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko war a amal ci bis bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko war a amal terrain meeting boobee ci loolu moom Barthélémy Dias ak ay àndanoom ñi nga xam ne nag daal ci boobu leen manifestation wala ca boobu leen marche pacifique dinañ fa teew waaye tamit ñi ngi woo opposition bi yëpp nag ngir ñu daal di mën a ñëw teer ci marche pacifique boobee nga xam ne Abdou Karim Gueye ak ay farandoom ñoom ñoo ko daal di organiser Abdou Karim Gueye nag démb daal mi ngi dem bay xam ne ni Macky Sall moo gën Ousmane Sonko démb loolu ay kàddu la yoo xam ne Abdou Karim Gueye moom moo ko daal di xam le yemul sax ci moo ko gën waaye moo ko gën fuuf la daal di xam le ci point de presse bi nga xam ni moo la doon def démb di xam leen nag daal ñoom ñi di xam leen daal ñoom ñi ay nit la ñoo xam ni bokkuñu ci benn parti politique faruñu fenn ànd nañu kenn dañoo woon taxaw rek ngir réew mi taxaw ngir xeexal réew mi parce que ñoom ñi ay patriote lañ mu wax ci Aminata Tall sénégalais bi nga xam ne dañ koo faat ca Suisse muy xam ne nag daal lu baax loo xam ne doon na ko def muy xam ne sax ci la ko ñëpp xam ak jaar-jaar yoo xam ne am na ko ak moom di xam ne la koo xam ne patriote la te ko bëggoon réew mi la Sénégal rek moo ko ñoroon moom Aminata Tall ma nga xam ne ku ñu naan Diawo ca Suisse moom moo faat bakkanam ginnaaw bi nga xamee ni daf koo jëloon daal di koy héberger faat ko ci biir këram dina ngeen